téye sa doom ku nekk téye sa mbokk téye noppil non fa lañ jëm dañuy abandonner les jeunes qui ont mené ce combat ak ñun ba dem tëdd ci bàmmeel loolu c'est être lâche loolu c'est être traître on peut pas trahir ces jeunes yi xam si nii ñoo nekkoon ci combat bi ba tey ñii ñu tëj leen ci kaso bi ñee dem tëddi bàmmeel donc bëgg sa nit bëgg sa doom bëgg sa mbokk c'est bien mais aussi am na des combats yoo xam ne ay combats de principe la ay combats de valeur la Palestine am na fu ñu tolloon ñoom ñooy ñëw takk seen doom yi sax takkal leen ay laxasaay xam nga fi est-ce que ñaanal leen ne leen ayoo jàmbaar ca waar wa libérez votre peuple libérez votre pays Palestine am na fa donc suñu mbokk yi on sait que ne duñ lekk duñ naan on le sait àq la bu ñu leen di amel mais aussi suñu réew aussi aucun pays ne s'est libéré nii rek toog di naan ataaya y a un don de soi y a des sacrifices à faire y a des larmes xam nga y a de la tristesse y a de la souffrance derrière tout ça mais on est obligé de l'assumer parce que ça s'appelle une révolution on est obligé de l'assumer parce que bëgguñu nekk ay jaam bëgguñu des ci buumu jaam xalaatuñ ko si àdduna dëkk boo xam ne ñemeetoo tisóoli WhatsApp sax bu la nit ñëwee saaga sa ndey wala mu saaga sa leader da nga naan su ma fayoo dañuy génnee fayo bi yóbbu ma ñëw jël si ma offense au chef de l'État lañ may wax da ngay dem ba sa jëm sa biir dëkk sax ñoo on peut plus continuer ça mënul nekk on n'a pas abandonné dëkk tubaab bi ak privilège fa am pour ñëw ba suñu dëkk bàyyi li muy continuer on est obligé de le combattre donc ñu ngi woo ñëpp toutes les personnes yi nga xamante si ni am nañ dignité am nañ ngëm yàlla you know ñu résister man il faut résister il faut rétablir dëkk bi ñu joxaat ko ses lettres de noblesse il faut que dëkk bi état de droit bi ñu ko doon waxal bu njëkk mu dellu amaat ko démocratie bi ñu ko doon waxal mu dellu amaat ko dëkku maa tey tëj nit ñi nekk ci assemblée yi saaga ndey nit ñi yónnee ay jigéen ay Coura Macky yónnee ay Fatou tempi jox ay Californie wëlbatiku jox keneen ak keneen ñuy menacer askan bi am une arrogance bu kenn xamul ñu leen di jàpp ak ay xaalis yu dul jeex seen kër yi di fa sàcc ay 1 milliard ah ñuy defar ay passeport diplomatique faux passeport diplomatique ñuy taxaw di saaga di wax lu leen neex ci jaamu yàlla yi di saaga ndey nit ñi dara lañ ci fekk te ku fay ñu tëj la ci kaso yi ñoom benn côté bi lu ñu leen neex wax ils sont à l'aise ku leen porter plainte bi du aboutir te ñoom kuñ porter plainte balaa 17 heures ñu jël si la ah ñu arrogant ku wax ñun la waa toogal foofu bañ tëjaat sa ndey ci kaso bi yow bañ fekk la foofu yow dañ lay tëjaat ñu taxaw mu mën la dafa am ñaari Sénégal buñ protégé ak Sénégal boo xam ne mu ngi sur la sellette à tout moment moom mën na dee wala mu dem kaso loolu dafa war a continuer kan moo ñemee taxaw ne du Sénégal bii la ñuy dund tout le monde sait que ne Sénégal boobu la ñuy dund Sénégal boobu mooy suñu réalité ñun tey dafa am benn Sénégalais bu ñu jël pousse leen ne leen da ngeen am xalaat yu uteeg ñun suñuy xalaat donc dinañ leen teg pression boo xam ni dootu leen xaj ci réew mi tey bu booy jaaree géej ci géej gi daw mais bu mu leen jaaxal bu mu jaaxal kenn tout s'explique boo noyyootul sa réew amatoo jàmm sa réew mënutoo def choix bi nga bëgg ñu appliquer la ko gisatoo sa bopp ci décision justice yi gisatoo sa bopp ci dara ci réew mi financement bu amee boo bokkul sax ci ay parti politique yow financement yooyu doo ci am mais booy yooyu buñ fan la ñuy jëlee espoir buñ demoon sax ba am benn leader ba indiwaat ci ñoom espoir bañ jàpp ci leader ba ni waaw kay kii moom jàpp nañ que ni dina indiwaat ñu jël leader boobu ray wala ñu tëj wala ñu def comme ni ñu def ñoom Thomas Sankara Mamadou Dia ñu fexe ñu ko fa xamee booy yooyu fu ñu jëlee espoir booy ni ñu def ba duñ jaar ci géej gi nañu waxante dëgg désespoir moo tax ñu jaar ci géej gi échec boo xam ne kenn mënuñu toog sax di ci waxtaan maanaam nit ñi ku xool sax lii échec bii ñoom échec bi ñu am ci immigration bii booy yi nombre de morts yi waroon na tax ñu sanctionné leen votre sanction boo xamante si ni dañ leen di sanctionné wala ñoom lu ñu wax askan bi gëm safaan bi lu ñu woote askan bi bàyyi leen fi dem wuy ji safaan bi parce que bu ñu xoolee ñaata bakkan rek ñoo dee ndax seen cuune ndax seen ay détournement de fonds ndax seen ñàkk a jox priorité askan bi bu ñu xooloon ci loolu askan bi da leen war a boycotté bañ yëkka ni mere nañ leen au nom de booy yooyu yëpp dee ci géej gi maa ngi gis ay nit naan ñu xawma lan ak lan du ma dugg sax ci détail yooyu parce que da ngay ree ba sonn ay diversion la ay booy yi xam nga bateau yi booy yee leen ni fay opposition yi yooyu du ma si dugg quoi ça c'est des débats yoo xam ni c'est tellement écœurant du ma si dugg quoi mais li demloo booy yi ci géej gi par centaine par milliers ñun xam nañ lan la désespoir la dëkk bi may ñu leen dara lu leen wan ka ni suba dina baax boo nangoo géej gi nangu teer yi jox ko ñeneen nga jox leen teer yi ah
booy di xëy bëgg liggéey duñu liggéey location bi fàtt leen ñu toll ci bëgg jabar sañu ñoo takk jabar ndax la cherté de la vie ñi ci am jabar dañuy dem ba fatt affaire yi metti ñu mus nombre de divorce yi kenn xamul nu mu toll booy yi xëy di gën a angoissé di gën a stressé booy yi xëy di gën a jommi di gën a jàpp seen cuxel yi di wokk ndax xamatuñu fu ñuy dem booy yi bis bu ñuy daw di songu géej ga bu mu la bett lii lépp misère moo leen ko yóbbee lii lépp échec moo leen ko yóbbee de l'autre côté ñu gis ay ñu tekkiwul dara ñu naan ñu dañuy jënd ay appartement 200 millions dañuy jënd ay oto 100 millions ñoom ñoo moom immeuble diw ñoom ñoo moom immeuble booy yi fu ñuy jëlati courage booy yi fu ñuy jëlati lu tax ñu toog ci réew mi lan moo tax ngeen wut yeneen explication tout le monde sait que c'est l'échec de Macky Sall bu booy yi jaar ci géej gi daw di dugg ci géej gi te loolu kese doy na motif pour nga bañ Macky Sall li des sa àdduna doo voté lu ànd ak Macky Sall ak lu la Macky Sall bëgg d'autant plus que ñu ngem bu benn waay koo xamante si ni Sénégal koo ko laaj am na idée bu mu am ci moom par rapport ak alal ji mu yor Sénégalais boo ko laaj kooku ñëw nañu lii ngeen di dund nii moom laay continuer su ngeen ma falee mais ça veut dire que ni ñun xanaa nag ñun ay dof lañ koo dégg mun la dund bi koo dégg mun la location bi koo dégg mun la paj mi kenn amatu ci accès koo dégg mun la hôpitaux yi boo fa demee lépp cher koo dégg mun la ndaw ñi amuñu xëy booy ñu ngi jaar ci géej gi dee benn waay ñëw nañu su ngeen ma falee man lii laay continuer waaw mais nag Sénégal toroxal sa bopp nag nit ku yàlla yëkkati nga bëgg a toroxal sa bopp mais loolu saa waay loolu nag nit foofu la mën a yam ci bañ boppam kan ci ñoom moo war a mën a ñëw taxawati wax lu dugg su nopp ñaata yoon lañ ñu wan seenug mbon seenug iñaan seenug dëng seenug jubadi seenug parparloo seenug jeng ñaata yoon lañ ñu ko wan ci preuve yu dul jeex waa léegi au nom de lan ñun nit ñi war a waxati sax benn mot salaamaaleykum sax bu ñu ko wax waruñu leen wax waaleykum salaam tout ça ci say milliards sa ennemi la 1 milliard 2 milliards 3 milliards 8 milliards 29 milliards 36 milliards projet bu ne lii ba ne laa ñu ne comme yàgg milliards yi say ñu naan ñu non le projet a échoué mais amul rapport du man maa ko lekk projet bi daal xaalis bi daal moo say ay nit taxaw naan non c'est que projet bi sax baaxoon na mais niñ ko doxee di ko wutal ay lay on parle plus de projet bi baaxoon na wala du baax xam nga lan la ñuy wax pourquoi l'argent a été volé pourquoi mu am ay trou de milliards et milliards pourquoi tubaab yi gis nga tubaab yi suñu génnee 1 milliard d'euros ne dañuy tabax ab monument boo fa ñëwee 1 mois après da nga fay fekk benn monument bu yor jëmmi 1 milliard d'euros tubaab yi laa la wax de suñu génnee 1 milliard ne dañuy tabax ab piscine soo ñëwee 2 semaines après da nga fa fekk un piscine qui équivaut à 1 milliard 1 semaine après wala 2 semaines après mais ñun saa waay dañ naan projet dëkkee sa xaalis bi lépp ci turu askan bi ñu toogaat quelques mois ñu ne ñu xaalis ba say na ñu naan amul rapport ñu naan ku am preuve génne leen preuve yi teg mais waxuñu loolu finalité bi mooy projet ba ngeen waxoon ba ñu génnee xaalis teg léegi ana projet ba ana lam ñu apporté wala xaalis bi ngeen ne dafa say anamu on parle de ça on parle même plus de rapport wala ñuy wax que ni xaalis non mais ça c'est très grave les Sénégalais yi léegi kan moo lekk les gens ils mangent plus nit ñi dañu xiif nit ñi dañu sonn njëg yi gën a cher xaalis duggul njëg yi gën a yokk ah mais bu leen